waaw sama jàllaa bi génnee ko ma walla ñi wul be jënd de jàllaabe bala waaye waaye sa kii ko fi dugal xam naa la non gaaw ko fi dugal koy su yére xëy na lan moo ko dugaloon foofu sàcc la non fii laa sàcc la amul lu ko fi dugal lan moo ko fi dugal booy sa affaire yi la saa bi fi daa ko moo tegoon lay ko du la sàcc ko gine ya sàcc booy yow waa kon jox ma bii ma yóbbu ko ban bii nga soxla yow lan ngay def yow damay dem takk ba su ma ñëwee ma jox ban takk bu pël bu bël waaw takk pël waaw alors dara yàqu dara demal ma dem nii yow doo sangu ma jox la sama yére nga koy yàq te yow nee nga carrément damaa puusi maa yow dañoo mën a toll puusi mbaa la kii damaa teg bët yow maa yow dañoo toll maa yow dañoo toll demal naan ko du doom barke yàlla day naan doom naan ko du doom mu nekk si état fa nii si état bi. kii moom laa ñaa si état léegi la comme naan ko doom kan moo ne maa si état pause léegi la naan nga say doom demal bëri man fan laa nekk si état macha allah. loolu wóor waaye kii gisoo ko kanam dégradé mu moy waaw kay boobu munoo bàyyi naa damaa dégradé waaye foofu nañ dem dem gaaw balaa kon ngeen doo leen tourné ni kaa tourné kii du ma ko fi tourné doo tourné nag benn yoon rek ah fii wóoru man est-ce que dama ko ma xere de mu wax ma dama gi dugal ñëwal ma fii wóoru kay tourné fii yow moom du mooy dogal maay dogal dugal moom mooy dox kay tourné fii waaw non yàlla yow kay dugal rek Cheikh bu mu waxee moom lañ koy def moom kay toog par force la mu nekk mu naqari dugal waaw kon foofu laay toog fan foofu lu tax nga dégg ko fii mais tay moom wala nga ci xamul parce que soo waxee ba léegi nag day tudd dafa la ñu kay wax man da wax am dina mi ngi bëgg am de gàllaabe comme gàllaabe bu bon moom ci bi sama taali gàllaabe ma ja yow am na noo yoree jàllaabe ba pare di sàcc ba suñ bi nag. boo daa ban moo daal waaw jaara nag kon boo ko nem xoolal taasal nga ko bu mu taas taasal nga ko bu mu taas ok da ngay kilimal moom bu sonn soxor na de moom jàllaabe bii mi ne Dakar la de bii xaar moo xale sax ma sànni te bii mi ne Dakar la ñaar yoon laa man yére bu ma sol benn yoon day en tout cas mi ne Dakar la day dina yow sol ko damay woote léegi ñu defal àndalaat ma beneen jàll. yow su ma juumee ba yëre daan naa fàtte bi nga solo vraiment wuy lool. ak bu ma xëyee. léegi laay woote en tout cas mi ne Dakar la vraiment wuy nee na day woote ñu indi ko beneen. indi ko beneen jàllaabe beneen jàllaabe. da ko tilimo Ama Dia moo ko sàccoon nii mooy Ama Dia nee du sangu du sangu moom buuju maan la ba pare bëgg a jël jàllaabe kilifa gi bu weex tàll. nañ dem si biti fii pour ay ñu. tourné ko fii yow Souleymane ngir yàlla ñu dem tourné est-ce que naa yi day may wax allo allo jigéen rek ngay wax. bu yeboo allo merci Ama yaa ngi ñaxtu rek te yaa tilimal jàllaabeem yaa tooñ. dawa day doxal rek fii. ah wala daal bi comme daal bi. allo tànk bi daa ndaw. waaw maa ngi yónni li bu laa ci liggéey day jël ma jël ma beneen jàll yàlla bii. d'accord ku mënul bawoo lu yàqu yow. baax na ba si kanam kon ku mënul bawoo lu yàqu yow. Ama Dia Ama Dia sëñ bi yónnee na de ndigal li jum na beneen jàllaabee ngi ñëw. boo ko tilimal ah mu ngi nii de wax ci de mu lay dégg kàlla. dégg nga waaw mu ngi lay dégg lu mu wax. tawa. maa ngi jaam. waaw dama ne xoolal ma ko jox mu bañ. waaw yow. waaw nga laaj ñu jox la beneen moo gën ñëw. waaw indil ko beneen. du da ngay mën a maye rek jox ko beneen. waaw. waa léegi maa la tooñ baal ma léegi kon mu jox ma bii. te gën na glace waxuma sa bës boobu man damaa am lu may dem ma ne ko jox ma bii mu bañ. yow teg nga ma bët de.
da maa teg bët amul dee oh jàllaabe pour ndàpp bi nga naan may waaw léegi indil ko beneen waaw kon léegi jeex na kon xaaral ma jël bi sa waay sa yoon nekkul nag soxna si moom dina ko may nag ah na ne du sol beneen yow nag yaa soxal yow ah moom yow soxal livre bi na ko andi léegi yow xoolal foofu livre. waaw kon tey ñu ma ko jiite te émission bi waaw baax na maa ngi lay livre. ñaari émission laa am. waaw d'accord. waaw indi ma sol bi ko indi ma sol bi waaw lu tax Ama Dia lu tax nga jox ko yow mi ngi woon sa saak kay mën na koo téye rek. ah te kii daa ragal bëjën bi de saa jëlee bëjën bi rek nangu génn ak bi ah yow daa ragal kay nangu rek nangul jàllaabe bi de mi ngi woon sa saak. bu la waxee kaay nga laaj ko bu génn yëg te bëjën bi da nga reculer. xam nga man li ma am si rab rek doy. bëjën bi day yey say rab. kon kay am nga loo ragal. doo siy faj rab. man aw may rab. bu koy jaay. bu yàgg su ne bu dee. mooy maye joxe rek nag. Ami boy jox ma kii yow kii laa nite wul. bu ko ñaan moom li wax ak yow bii yow da ngaa amee. bu ko ñaan xaalis de. waaw Gara ça va. namu naa la de. da nga kaa xam. yow nit ku baax nga bul waaye wax sëriñ kii wéru. kii wéru. barki yàlla wéru. daa wérul li. waaw. waaw. kii daa ko daa wérul rek ndaa dox na. dox na rek moom wérul. barki yàlla wérul. moom envoyé woo ko woon dara pour mu dox. bu ko joxee benn numéro de bu ko joxee du ma ko jox de. yow sëñ bi ñu téléphone bu woote kay. non sànq wéer bi daa sonné moo tax ma yaakaar yow. kii du la ko jox. waaw kon baal yàlla na yaa defal jàmm. kii jarul xam. amiin. doo yàlla. bala nga wax. dañuy waxante lu leer na. su ma paree nag may jox sama xaalis. wax naa lu leer. yow ngay def wala da lay fay wala. da lay fay. ma ne fay man dinaa bale si moom. ñaata la lay fay ci bale bi nii. ah. nii ñaata la lay léegi fay. 10 000. dinaa dem ko bale bu ndaw bi rek 10 000. yaa 10 000. man téemaa bàyyi kon média bi ñëw fi. ñëw di bare. dina fay sur le 10 000. barke yaa 10 000 la may fay. ah. yomb na de. sa waay man sama bale yombul de. bale rek 10 000. man de li ma si jaaxal waxul woon fii lii yëpp loolu rek ma si jaaxal. ñëw. déedéet des na kay jël parfum bi defaraat fii xana parfum bi. ah bëtam yi. yaa ko wax. pour ñu prévoir ko nag. ah de. loolu kay kii bi rek. non non. yow sa télé bi daa am di. télé boo xam du taal. day tàkk mais doo ko taal. waaw ma sama xaalis. mais yow ma rek ma dem nag. saa yi damay dem takk bi léegi mu jot. ah. ñëwal. dafa ndànk de dafa ndànk. waaw dafa ndànk. te mu demul bët nag. kii pour moom damaa yor alal bu dul jeex. yoruma. ah man a yor te respecté woo am. kii daa yor sax. yaa mën a maye. yaa ko mën a maye. elaa wa 10 000 laa de dina ma jox 20 000. déedéet kay. ndeysaan.
man 1000 francs. loolu laay seet 1000 francs. waaw lan laa def. booy tey sax. 1000 francs laa gis de. ay ka alxuraan booy tegal fi jox ma fi. dem na jëlaat. jëlal rek. waaw mais. waaye am na waxal. jëlal rek amal la lii mosoo ma xaar may nag nañu waxante dëgg la. yow ma 10 000 rek ma def barki yàlla dama xaar waaw après dama lay fay. foo la nii billaa moo ñu seede bu la neex ma fay. ah kon da ngaa leb da ngay leb nii. man sax xaalis nangu naa kaa jox mais day fekk ñu dem ci yow. ah am na waay. fu ma xanaa dooleel. am nañu. ah bu jël lii. waaw baax. 1000 francs laay def mu xale. dëgg la. barki yàlla su ma génnee mu koy sax. yow xamoo ma sax. waaw mais mënu maa ko fi nii mais fii la ko defee. jox na la 50 000. kan moo ma jox 50 000. puus mii kii booy te moo ko joxee moo ko lekkee damay dee. puus yow dara. waa Pokola TV yow ñu gis. Pokola xam ci boppam moo nay. mënoon na la jëndal sa oto. Pokola woon mel na la. waaw. Pokola waaw. xanaa ñu naan dañ may boole moom. du teree ne sama koñ. bi naan ma génneel ko talaan. kan mbaam bi. yaa wax loolu. mbaam bi si boppam. bu ko dof bu mag bi. moom bu ko fi mu ko lekk de mais buñ dalee dina xam. yow mooy ñu nga